mooy gars yi fit quoi. waaw moom mooy gars yi fit. te moom bu muy dem si stade demul ci benn stade. mais day parcourir les 14 régions du Sénégal. loolu moo tax ñu woowee ko king des stades. kooku moo di Nitt dof Killer. mooy buuru stade yi. mooy buuru stade yi. ci rappeurs yi. parce que moom da doon faral di def événement fii Dakar. bu fa jógee mu dem Thiès bu fa jógee mu dem Louga bu fa jógee mu dem Saint-Louis. ainsi de suite ba 14 régions yëpp. moo tax ñu woowee ko loolu king des stades. donc ñëwaat na. parce que ça fait 2 ans. show of the year amul. show of the year. donc kooku moo di Nitt dof Killer king des stades moo ñëwaat. show of the year après 2 ans d'absence aussi ren incha allahu rabi dina am. waaye dafa am changement. dafa am changement. parce que stade Iba Mar Diop la ko doon tëggee. ren daf ko déplacé andiwaat ko ci banlieue bi. ñu daal di koy tëggee foofu ci arène nationale. donc imaginel tey stade Iba Mar Diop lu mu doon yóbbu. tey ñu andiwaat ko ci banlieue bi ci arène nationale donc 20 000 places. donc xam nga ni loolu changement la. loolu évolution la. donc ki nga stade en tout cas Nitt dof Killer. donc mu ngi jox rendez-vous incha allahu rabi moom tamit le 14 décembre. foofu ci arène nationale de Pikine. parce que moom tamit gis nga Ndakaaru la ko doon tëggee stade Iba Mar Diop. mais gis nga ren daf kaa décentralisé. andiwaat ko ci banlieue bi foofu ca Pikine. parce que nekkul tamit lu yomb parce que xam na ni doomu banlieue yi. dañuy ñëw si événement tu vois. donc je sais pas ndax am nga si grain de sel. par rapport ak Nitt dof Killer. moo nekk aussi le PCA bi nga xamante ni moom mooy le fonds des cultures urbaines et des industries créatives. récemment lañ ko nommé moom aussi ak Kilifa moo nekk PCA Grand Théâtre en tout cas ñu ngi leen di ñaanal aussi pour liggéey bi. yéen bi tamit mu oyof si ñoom. parce que ñoom tamit ñu ngi investir si jeunes yi. ñu ngi bàyyi xel jeunes yi. nañu gën a jàpp si liggéey bi. le reste aussi je pense que ça viendra. ok bon je vois que c'est une bonne opportunité. donc di changement bi si am ko léegi ñoom ay plus kilifa lañ quoi ay kilifa lañ woon mais léegi plus kilifa. parce que tamit récemment comme ni ko waxee dañ leen nommé au niveau de l'État. ñu nekk ay président conseil d'administration. donc mais mun nañ ne tamit liggéey la bu yàgg boo xam ne ñoom def nañ ko parce que lii day montrer jeunes yi. que pas waxuñu ñu def comme def ay manifestations syndiquées mais ñoom dañoo ce sont des nit ñoo xam ne yàgg nañ xeexal Sénégal au niveau à travers ay mouvements yoo xam ne mouvement yi ñu organisé pour xeexal li nga xam ne mooy le développement du Sénégal ak dëkk bi dañu xam nga xeexal nit ñi donc suñu demee ba ñu namee leen ay directeurs donc on dit que c'est mérité à part li nga xam ne mooy politique parce que politique moom ala kulli al lépp looy yëngatu sa religion sax politique da siy dugg tout est politique am lu mu jaxase Mohamed donc waaw tout est politique mu ngi noonu mais ñun xam la mooy suñu problème. politique politicienne. waaw politique politicienne. moo ñu sonal. te loolu dafa war a dañ. te jeunesse bi tamit dañoo war a engagé wu si politique bi. mais si politique pour développement. bien sûr. si politique pour liggéey man noonu laa xamee politique. bien sûr non noonu la sax pas politique ñëw xam nga. nommé kii nommé kii nga xamante ni parce que comme on le dit l'homme qu'il faut. à la place qu'il faut voilà et la jeunesse tamit mérité nañ ko à travers Kilifa ak Nitt dof et Nitt dof tamit événement bi nekk événement bu ndaw parce que show of the year bañ ko commencé dégg du tey. waaw du ay jamono mu doon ñëw def yaramu neen yow noonu. parce que événement la boo xam ne. au début ba mu ko doon def ne ñu bëri dañoo jàppoon du jaar parce que jamono boobu si la classe bi gënoon tàng au niveau du hip hop sénégalais ñu ne xam nañu ay jamono fii su ko doon def si stade yu mag yi da ngay gis ñu ne show of the year am na mais tel rappeur ñëwul parce que classe yi am seen diggante ak yoonu mais te am na yeneen rapport yi ñëw et je vois que événement yi boobu ba léegi avancé na donc 2 ans yi mu amul ñun xam nañu par circonstance réew mi nu mu demee ak yooyu noonu et donc ñu ngi leen si encouragé ren nag li si gën a neex mooy ñu def ko au niveau de la banlieue donc leneen li si ñaan rek mooy sécurité bi na doy parce que dañ fañ ko war a defee au niveau de arène nationale ñun ñëpp xam nañ xaw na wéet dafa xaw a enclavé wu foo mu nekk dafa xaw a sori ak kër yi donc te concert boo xam ne dafa war a dem ba ay xaaju guddi 4 heures du matin donc day baax sécurité ñu metti xam naa ni moom mi ko organisé xam nañ bu baax lan lañ see war a def et jeunes banlieue tamit ce sera une occasion ñoom tamit ñu mën a au moins ñi nga xam ne dañ koy yàgg a dégg événement bi ñu koy def ay région koy def ko biir ville di ñu mën a fekkee ça sera une occasion que ça ñun banlieue bi ñu dem fekkee li nga xam ne mooy sof osé rek waaw ci côté boobu tamit damay ñëwaat si Chine parce que Chine moom mooy promoteur d'événement bi. ok et c'est un gars bi nga xamante ni il est professionnel. te xam naa ni tamit lu jëm ci sécurité. moom dina régler loolu parce que moom moo tëgg show of the year bi mais en même temps bu mambal la show bi aussi. moom moo nekk tey waaw c'est un promoteur. donc Chine ñu ngi koy bigga bu baax a baax mais nag show of the year aussi. comme li ma doon wax sànq rek dafa nekk événement bi nga xamante ni 21h lay commencer ba 5h du matin ba fajar.
ah oui 21h ba 5h du matin l'artiste Nitt Doff moom presque benn 1h temps wala benn 45 minutes la si joué lu si des yëpp ce sont des invités ah oui parce que boobu show of the year fête la pour hip hop galsen la fête la pour jeunesse yi la en tout cas on donne rendez-vous tout le monde le 14 décembre inchallah rabbi foofu ci arène nationale avec Nitt Doff ki la show of the year mais dafa amaale beneen concept aussi dañoo bëgg ñëpp bu ñuy ñëw nañu solu en blanc signe de paix waaw signe de paix signe de paix jàmm rek a ñu yëkkati dress code tu vois réew mi loolu la gën a soxla si actuellement en blanc code boobu la Nitt Doff ki la aka King des Stars moom la joxe inchallah rabbi le 14 décembre show of the year arène nationale ca Pikine inchallah rabbi bu ñu fa jógee dernière info bi ma yore rek comme que dernière info la te waa ji tamit xam naa ni dernier album am génn na dernier spectacle aussi The Last Dance dernière feccam bi donc foofu tamit laay terminer